mbokki téléspectateur Mourchid TV ànd ci ak internautes yu ñuy suivre ci Ken Bëggul TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkale tamit ci at bu bees bi ñu nekk di amaat mbégte bu yaatu fas yéene ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi sang bi maa ngi lay nuyu. soxna ñi ngi leen nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom. tey nag doon tamxarit ba noppi nag daal di tombe ak émission bi ñuy woowee fàttali du ñu def lenn lu dul bàyyi la nga daal di ndokkeel ñi la safoo di la suivre saay su ne ci Mourchid TV ak ci Ken Bëggul TV. ñi ngi nuyu ak di baalu ak mboolem ñi nga xam ne rek dañu bokk ak ñoom umma islamique bi moo xam muy njabootu sang bi di ya rasulallah moo xam muy njabootu Isa ibnu Maryam parce que ñëpp Aadama xaway seen maam di ñaan suñu boroom nag at mu bees mi ñu dugg muy atum jullit ñi yàlla na fi njub sax yàlla na fi ragal yàlla gën a am doole yàlla na maandu gën fi am doole te lépp luy fitna muy balaa yàlla fanqal ko réew mi bu delloo tamit ci wàllu ndaw ñi yàlla na yàlla def ci poos yi dara te ñi ci am ay projet yàlla teg ci loxo ñu réaliser ko mu nekk at moo xam ne tamit at mu neex ci ñoom lay nekk ñu ngi ci baalu ak ñëpp di ci ndokkale ñëpp. amin incha allah yal na yàlla nangu ñaan yëpp xam naa noonu rek la ñuy daal di jaaree rek daal di dugg ci suñu thème tey nag ñu fas yéenee waxtaan ci émission fàttali ñi nga xamante ne dañ leen di jox ay garab waaye duñ ko jëfandikoo comme nañ leen ko santé ndax am na lu leen di xaar ci lu ni mel. waaw xam nga. faj moom boo demee ba benn moment rek ay principe judd ci day fekk yow si boppam yaay dem ba commencé di sonn ci yenn cas yu dul jeex ndax sonn gi du weesu parfois nga war a toog samedi di fanaan ci liggéey ba 6h20 nga dem julli ji pare continuer waat sa liggéey ba 9h nga démarré waat ba 6h ci ngoon ki amoon rendez-vous joxoon nga ko garab dem na yaram oyof na bu fàtte fa rendez-vous ba kooku su ñëwaatee man du ma toogaat ci basang pour moom damay annuler dossier boobu définitivement moom mu dem daggiwaat beneen ticket bu mu dellu seeti keneen ko ñaanal parce que même bu ma lay jox garab dinaa la wax ne la jour tel mooy sa rendez-vous kayit bi ñu la enregistré maa ngi ko garder enregistré waat naa ko ci beneen machine yi su ma liggéeyee ba nga war koo jël ci gisuñu la te en général loolu ñi muy daal ñëpp du nekk ñi enregistré wu war a ñëw ci dimanche bi déedéet ñi muy daal mooy ñi ngay jox garab ba noppi ñu àgg dem laal ndab bi oyof tooy fàtte nañ ne leneen dafay ñëwaat te léegi ndab boobu moom buñ koy yàq bu nekkoon 100% dañ fay bàyyi 40% yi téye 60% yi kooku soo ñëwaatee man du ma toogaatee ci basa ngir yow. ndax su may toogaat ci basang ndax yow da nga may fayaat beneen ticket bu dul loolu du ma ko def moo tax ñi nga xam ne dañuy am rendez-vous te respecté wuñ ko jamono bi xam nañ ko daani rek da ngay ñëw ma annulé dossier bi aj ko ba 6 mois jàll ngay jooy wala ngay niwi je m'en fous parce que avant ngay dem wax naa la li fi nekk moo tax mboolem ñi ci am rendez-vous te war ko ñëw jël si gàllaaj tënkuwut ci rek somme bi ma yor matut parce que même li nga yor su matut bala may enregistré ndab bi dinaa la wax ne la danañ la ko defal 2 parties mais du ma woy su ñaari parties boo woytoo ñaari parties pare naa ci soo amee rendez-vous war a ñëw jël si wuloo ko pare naa ci boo ñëwee da ngay reprendre à 0 xaayaan ko dégg séeréer. ba tey am na ci ñoo xamante ne dañuy jaxase garab yi ci niñ koy jëlee. waaw xam nga parfois tamit nga am ñoo xam ne. du jeex dafay dal toujours ci ay cas nga jox leen garab ñu war a dem commencé ko dimanche commencé ko altine wala alxames garab bu ma la jox man bu dul urgence dimanche rek nga ko mën a commencé moo xam ki jéggi ndox moo xam ki jéggiwu ndox dimanche ngay commencé sangu garab bu dee jigéen ñetti fan ngay am mu jeex tàkk bu dee góor ñeenti fan mu jeex tàkk jeudi laay sukk liggéey gàllaaj mu raan rek su may liggéey gàllaaj dafa war a fekk ndab yi jeex na caw tàkk bu dee jigéen bi nga xam ne da nga ko jox partie 1 ak partie 2
partie 1 bi même bu gisee ngant mën na ko jëfandikoo parce que sunguf yooyu jat lañ koy jëndee amul dara lu jege dara moo tax bu dee li jëm ci réewu Sénégal boo xoolee bu ñu jox nit ñi sangat dañ lay jox partie 1 ak partie 2 partie 1 bi dafay xeex ak tëxal sa yaram partie 2 bi dafay ñëw dajji yàq-yàqu yi ba pare protéger la moom bilan général lay def ci yaramu nit malgré numéro 1 bi bokku ci mais pour bëgg puissance ak yokk doole bi moo tax ñu di ko def ndax man résultat yi daf maa jaraloon léegi nag parfois nga jox nit ci garab mu dem dimanche du utiliser garab bi wala mu dem utiliser dimanche lundi mardi mercredi jeudi samedi dimanche ba yokkaat lundi dimanche nga ñëw laaj ko ana garab ba mu ne noo jeexagut damay jël document bi dem ba ci centre enregistrement naka kan ma la def na explication bi nga ne ma kii ma ne la loo ko wax mu wax ba pare ma am dossier bi demal ba 6 mois jàll nga ñëwaat parce que bañ na ba ñoom buñ lay defal explication garab bi man dama naa ne yóbbul sa téléphone salle enregistrement li lay wax nga enregistré ko xanaa jaawale wut fa amati parce que bu doon dañ lay wax pour nga jàpp sa xel mais dama naa la demal yóbbu foofu sa téléphone boo àggee da nga fa fekk Moustapha Ndiaye ak Abdoulaye Gueye ñu wax la nii ak nii ngay jëfandikoo garab bi bu dee jigéen ñetti fan nga mën a jëfandikoo boo gisee ngant numéro 1 bi kese ngay jëfandikoo numéro 2 bi amoo droit laalaat ko tant que dimanche dellu si waatut fekk nga set bu dimanche dellu si fekk nga set numéro 2 boobu mën nga koo jëfandikoo mais soo koy jëfandikoo tamit dimanche boobu du tere nga ñëw jël si sa rendez-vous parce que boobaa benn garab laay dese soo ñëwee dama la ko livré nga dem bu dee kii jéggi ndox numéro 1 ak numéro 2 duñu bokk ñoom moom damay liggéey ndabu partie 1 partie 2 partie 3 ba partie 4 mais en général ñi ëpp ci ñoom ñëpp numéro 1 numéro 2 laa yem ak ñoom parce que bu ma la minute du ma àgg ci yow numéro 3 ak numéro 4 mooy la ma waxoon ca début émission ya ne la xam nga man sama faj nekkul ci ne rek benn Moustapha Ndiaye day jugee fee yow indil ma xaalis bu bari ne ma dama bëggoon bayre rek ma jël bayre jox la non man fajuma ci façon boobu même boo ñëwee indi sa soxla damay teg fee sa soxla laaj ñi ma ànd ak liñ ma wax lay def bu ne ma diw sàngam mérité wul am bayre parce que saa bul encaissé billet tànqal ñëpp dama lay enregistré ci 1 giga yi man ngaa maan nag deuxième sens nga pare foofu dellusiwaat ma yëg ne sama xol ñeme na la ma enregistré na bu bayre yi nga dem moo tax boo xoolee ñi jéggi ndox ñëpp numéro 1 numéro 2 laa yam ñoom mais numéro 1 bi du ndabu bayre moo tax su boobaa ñoom mënuñu laalandoo numéro 1 ak numéro 2 parce que en général booy liggéey garab yi jéggi ndox mënoo ko def ci liquide muy nekk ndox da nga koy liggéey def ko ci coton defar lépp ba mu njëkk def ci enveloppe kenn duggul TV dana xam ne lii ci doomi borom bàmmeel bi la jógee soo ko jotee dama lay wax ne la fàtte ko nga envoyé ma ko ci numéro téléphone sàngam bala ngay dem dana la bindal numéro bi ne la soo ko jotee ci numéro bii ngay envoyé garab yi ngir mën a jot kenn bëggul soo ko envoyé dinaa la tontaat ne la bul ma envoyé garab yëpp fàttal numéro 1 yi dong ak sàngam yi nga envoyé ma ko parce que numéro 1 yi am na yu war a ànd ak su boobaa soo ko fàttee ba mu ñëw ma téléchargé ko ba gis ko dama ko fay bàyyi du ma tontu parce que samedi laa koy yóbbu li tax ma lay yóbbu samedi mooy bugguma laa defal explication ci diggante bi nga yàkkamte laal ko beneen bés bu dul dimanche ndab bi yàqu da nga fay sa xaalis samedi spécial pour ñoom la pour wax leen nan lañ jëfandikoo seen garab su boobaa kooku numéro 1 dong lay mën a laal semaine prochaine la mën a laal numéro 2 ndax numéro 2 bayre la mënoo laal numéro 1 ak numéro 2 bu dee ki nekk ci réewu Sénégal mën na boole numéro 1 ak numéro 2 ndax ñaari xeex lañ mais ki xas a jéggi ndox mënul boole ñaari su boobaa day laal numéro 1 ba mu jeex tàkk mu bind turam ak turu yaayam yónnee ma ko ma seetaat dossier bi mais seet boobu gratuit lay nekkaat kenn du ko fayat waxaat na la jéem na sarax bii ak bii ak bii nga jox ko diw wala ñu jox ko diw ak diw parfois mu laaj ñu ne ma jëndal sarax bi nan la ko indil mu laaj kaamil alxuraan mbaxana ndoxu sam-sam ma toog tawatul sama kanam borom su ma paree saraxe ko ne la fatal numéro 2 yónnee ma ko nga fatal yónnee ma xaar di samedi moo wax la fi ngay jaar mën ko jëfandikoo pare naa ci phase boobu léegi nag ki nga xam ne da nga jël garab yi war a def 4 jours dem def 6 jours wala 5 jours kooku wax dëgg yàlla man wàccoon na yow
boo amee erreur boo ñëwee da ngay reprendre ndax numéro téléphone yi muy 77 bi 502 15 63 boo ci tegee benn lu lay wax xaraf yi dafa ëpp boo defee 77 502 15 6 dong yem ci lu lay wax xaraf yi matul mais bu dee ki yàlla bind muy tubaab moo ko man waxuma laa kii tawasulu ci kanam boromam te bu 1 heure xasee jàll faaw 2 heures ñëw bu 2 heures xasee jàll faaw 3 heures ñëw kon nit du fuqale liñ la wax yem ci rek nga bañ ci yokk dara mais soo bëggee xërte ba yokk ci lu ci bokkut kooku man sama yoon di ci nekk damay baare ndab bi aj la ba 6 mois jàll xaayaan ko dégg séeréer. ñi romb seen jour de consultation ñoom itam ana nan la ñuy def ba dabaatal. waa ñi nga xam ne dañu am consultation ma def consultation ba noppi jox leen seen sarax mu jëm ci côté wàllu diaspora wala nga envoyé transfert bi nga yëg ne yéex nga am tontu mais parfois whatsapp bi dafay décelé wu parce que man ni binduma whatsapp te message yi wàcc ci téléphone yi dañuy bari trop parfois ma leen ma lire message war a ñëw tontu la am ci cas yu ma yem fàtte la kooku da ngay yónneewaat beneen message parce que soo xoolee ne message bi lire naa ko te tontu ma ko loolu yónnee ma message mais bu mu dul accepté mooy 3 messages wala 2 messages bu fekkee da nga def consultation toog 3 jours amuloo compte rendu photo waatal transfert bi nga yónneewaat ma ko dama naan la utal bi nga fooy vérifier dossier bi dinaa la waxaat léegi jox la compte rendu moo tax boo xoolee ma ne la matière yi mu tas liggéey bi léegi ticket li sa xaara yi ak consultation yëpp ci boo ko yem amul benn buy def 24 heures du jot résultat amatul parfois sax nga def ci jour bi même pas sax une heure daa nga am résultat yi parce que mooy la ma la wax ne la bu dee fële dafa xatoon mënoo woon a am yenn espace yi mais bokkul ak fi nga xam ne tey liggéey yëpp da nga ko teg ci ay bànqaas kii nga seerele kii nga géré kii nga géré man benn acte dong laa am ak affaire ñoom muy diaspora bi ak ñi nga xam ne dañu am urgence ne ci dëkk bi kon loolu solution dafa bokkut ak bu njëkk nga xam ne man maay régler consultation yi ci àll bi régler yi ci diaspora bi régler urgence yi faw mbir yi dem ay 2 mois 3 mois 4 mois mais bu moyen di am da ngay dem ba benn moment lépp dafa am foo koy teg moo tax yow mi am ticket consultation mu yàgg bu weesoo rek 2 jours fatuwaatal ticket bi envoyé waat ma ko bind sa tur ak sa tur yaa yónnee ma ko bu dee da ngaa envoyé garab tant que samedi jàllut jërul nga di ko envoyé waat ndax bu samedi jotee dinaa topp liste bi yëpp parfois nag boo demee ba 17 heures jëm kaw nga xam ne amugula réponse boobaa jàppale damaa lire fàtte man nga ma envoyé message ndax samedi ba 3 heures ba 4 heures matin dama wax naan maa ngi liggéey ba minuit ba 1 heure soo ma waaye message su ma feexee dama koy li tontu la mooy li concerné wàllu diaspora bi kon ñi nga xam dañoo amul consultation sax te mu yàgg ay at wala ay weer amuñu woon tontu même sax bu dañuy jéggi àll bi te mu nekk côté village wala ñu sori soobaa da ngay woote numéro téléphone 502 yi ne leen da sàngam amoon naa fi ticket consultation ñoom dañuy dem génn kayit di vérifier ko xool ko ne la baax na indil moo ko ma xool ko wax Moustapha Ndiaye ne ko jox ko sarax sàngam ak sarax sàngam bu ko génnee ba noppi dimanche na ñëw dina ma gis parce que dimanche foo mën a nekk bu ma yàlla damay ruux boo ñëwee di nga ma teg bët ci kàttanu suma borom bu ma fa dul nekk balaa dimanche da nga jot information ci ne kenn bëggul fi nekk dimanche xaayan ko dégg séeréer sang bi bari na ñoo xamante ne dañ lay wax tout le temps ne la yow doo liggéey ci nopp ana lan moo tax doo liggéey ci wàllu bu ni mel. waaw xam nga nopp baat bi ñetti xaraf la nuun waaw baa ñu naan ko baajoor moo tax nopp la tudd lu xasee dugg rek du génnati te biiru nit li ciy dugg rek yàlla na ko nit xam boo déggee nopp mooy li ngay liggéey jox nit mu dugg ci gémmiñam mu jàll ci biir mais nopp balaa bala tut jamono bi sa maam wala sama maam daan ŋàbb lëyu wala ŋàbb këll xam naa xamoo liy këll mu xar ñu daaj ko wala ñu kal ko dem marché jamono bu amatul jamono bi sa maam wala sama maam daan dëbbee ci gënn ba mu bënn mu jël potu meew saañ ci ginnaaw bi kontal di dëbbu boobu amatul
noonu la faj waree amee changement ci bari léegi parce que nopp mooy nit ñëw ne la Moustapha Ndiaye dama sopp diw nga ne ko wutal ma yàpp sàngam ak sàngam mu liggéey li muy liggéey ci foie ne la fexeel ba xam restaurant bi muy reeree même bu dee liquide lay nekk nañ ko vacciné ci sandwich bi ou fexeel ba nga xam restaurant sàngam bu muy añee fexeel ba xam ki koy servir wala fi muy añee moo tax risque weesuwu rek nit ki am benn milieu boo xam toujours fa ngay lekkee c'est dangereux ci nit wala milieu boo xam ne toujours fa ngay ndekkee wala yoon boo xam ne toujours ñëpp xam ne fa ngay jaar wala day wax ne jenax dafay bëri pax boo jaara yoon bi tey ëllëg jaareel beneen yoon boo nekkee fii ñam ëllëg lambil feneen boo demee ba daje ki nga wóolu te gëm ko mën nga jàpp comme enregistrement mais lii jëm ci biir pour man kenn waru ci am xarit parce que bu dee jaaykat bi ñëw jaay soxla weccet Moustapha Ndiaye ñëw ne ko 250 000 francs mi ngi nii gën fexeel ba añ bii gën Modou Gueye war a ndekkee fexeel ba mu vaccin ba mu am ci ba mu lekk ci mais moom mii di jaay xam na ne mën a am journée 11 000 francs ci bénéfice mais soo joxee 250 000 francs gan bu fa goree ne ko fu mu jëm da koy appliqué nga jékki-jékki rek gis moom jigéen ñu ne dafay am estomac bu dul jeex wala ñu ne ween bi dafay niwi wala xolam dafay tàng rek muy énervé wala ñu ne mi ngi commencé gis mbaax mais léegi dafay def ay trans maanaam nam daan ñëwee tuko fekk or que jël na virus te yëgu ko moo tax yooyu dafa xew yi dafa tut da ngay fexe xool li méngoog jamono nga def ko mooy fexe boole juddu boole mooy lan mooy ñaar ñu soppante nga fexe ba bu kenn gaañu si ñoom ñaar buy góor u muy jigéen mën nga liggéey li ngay liggéey def ci tefesu géej bàgg bi di dóor mu sedd guy te kenn du gaañu mën nga liggéey li ngay liggéey def ci fer wala nga def ci ñooru góor mu lay takk ko boppam du métti yaramam du diis mu nekk à l'aise mais nopp ak sëf yëpp a xewi sëf mooy loo jël nit tel xaatim bind takk teg jël birig yan ci kawam wala nga jël bërga ndox taaj ci kawam duy ba mu fees góor ñu bëree nga yor méttitu ndigg te sëfalante góor ñu bëree ngi te am jafe-jafe ci wàllu biir néegu sëy xool leen seen tànk ak seen lal armoire loo fekk dindi parfois sax ci seen biir néegi la ñuy toj karo yi dugal ko ci biir parce que stratégie la ci ñoom parce que il faut yow jigéen nga xam ne 200 000 francs yi ma yor pour war a dem ci doomi borom bàmmeel bi ñaan lu ci mën naa dem ñaanu ngir sama yaram set mais naa fexe am bayre boo xam ne moom daf may sopp force du ci man dara mais bayre boobu plus lay nekk yow say mbir day ubbeeku moom muy gën a am ci yow cofeel mais naa fexe pour dem ci Moustapha Ndiaye seeti kenn bëggul mu noobal ma ko mu nekk sama ginaar fu ma ko joxoon sama baaraam fa lay topp mais ëllëg nga bëgg a am doom yoo xam ne ëllëg loo ne waaw mu ne waaw munul nekk wala nga bëgg a am ëllëg doom boo xam ne dafay ñëw di teg ndawal munul nekk ku nekk li nga ñulug rek nga yekk kenn du ji dugub bay gerte moom laa la waxoon ne la ca ñett yu njëkk yi ne lañ catu lal jële bu lal digg bu lal nit du ko gaaw a décortiquer catu lal c'est pas sûr jële bu lal c'est pas sûr digg lal moo gën a wóor te digg lal dañ koy liggéey ci bëccëg bi muy xaram gu belli lool kanam gu leer lool ngay taaj ñam boole ko xol bu sell gan ñëw nga yaatu lool mais fa lay nit di xam ne kii am na tey lu war a xew mais xëy di laaj dépense di laaj facture ndox xale sang wàcc nga nekk doom mayel sa papa añ mu dem na añ waay guddi jotee nga bëgg a laaj premier round ak deuxième round mais xanaa moom du nit lànk lay def wala bu demee premier round tamit du àgg nga ne dafa am fu muy jàdd xaaral ma dem seeti kenn bëggul boo ñëwee wax say wax moom it mu gëm la ndax CFA sàkk pexe mais soo ñëwee fekk ki nga xam ne amul problème mu dépense fu mu jëm du def benn pexe soobaa si la ñu sukkandiku ne kenn bëggul boo ko indilee dama nopp sàngam bëgg mu defal ma ñaan day lànk fekk or que lànku ma da nga jaaru fi nga war a jaar su ma yëgee ne da nga def consultation njaboot bi wax ma ne ma soxna bi daj na lu ne wala sopp na rek te yàlla tax mais xañ na xalima moo dox ci diggante bi ba sang jublootu ko du ma la laaj sa avis dama koy régler immédiatement nga dem ci zone jour su ma yëgee ne jigéen moo la ëpp doole ñëw not la ndax xalima moom it parce que foofu la ëppee doole moom it mooy boo xoolee génération bi léegi dañ naan la célibataire amul ci ñoom soxla parce que épirkil lañ xam saaga mbéj salaamaaleykum jàngi jeex
bu dee ñi yor soxna yi sax ñooy tane ndax ñoom danañ gaaw ci loxo wala danañ am luñ am ci expérience ci biir kaw lal mais ki am expérience sëy du lal leneen la lal bonus rek la ci nga gis benn sang yor soxna mu déggal ko nga ne kii mérité wul sang bi mu yor muy jëkkër bi xaaral dem seeti kenn bëggul mais boo ñëwee da ngay wax lu amut mooy diw sangam de maa ngi moom nekk nañ 3 ans 4 ans mais diw moo xëy jour rek nangu ko samay loxo yi moom it xamul li xew mun la jox ma turam ak turu yaayam nga ne ko ah sangam la tudd mun la jox ma turu ndeyam nga ne xamul mun la jëlal xawaa mais dëppal carte gi au lieu mu indi xàllon ko waaw bu la jiital te ka xàllon ko ba tuuni yo juddu mu contraire xelu nit jigéen bi xëy sëy bi di yëngu rek ñu naan dafa moomul poojam dafa xamul boppam góor xëy topp ko guddeeg bëccëg fekk moom jekku nañ ko bu yàgg yii yëpp nag dafa am ci société bi léegi nag su fekkee da nga ñëw rek daje koo xam ne xamul li xew nga bëgg ma imposer rek ne damaa jotee sama sang problème bëgg nga ñaanal ma ci wala ma wax mu def damay lànk man du ma ñaanal benn jigéen ngir góor loo wax mu def ku may yëf bu ci agsi parce que dama gëm ne yaay Fatima dugg ne wutoon noonu quand même et puis mënu ma fi bàyyi pare may yàq mission quand même boo dee jigéen am naa droit nga am jafe-jafe ci wàllu sëy ma intervenir jàmm am ci kaw li ma sama consultation di jox en même temps ci kaw yabit boo jekkoo doo fayantu mais am na ñoo xam ne sëriñ bu jekkoo rek àdduna tukki danañ dawloo góor di ko raamloo guddeeg bëccëg te gis nga góor bu soppee jigéen te amu ci sago rek àdduna tukki moo tax laxdar yi du juum daf ne sax wa an yardaa wa yuqida booy bëggal lu yem booy bañal lu yem ndax lan jubóo gi mooy tax xaayen ko dégg séeréer macha allah leer na nañ comme ni nga ko miin di ko defalee téléspectateurs yi ak internautes yi ci bonus bi tey tombeek tamxarit bu ñu bàyyee xel ci ginnaaw daaw jotoon nga wax ci solos tamxarit bi yaakaar naa ko dem ci Ken Bëggul TV di nga ko mën a seetaanaat tey nag ñu fas yéene ànd ak yow ci bonus bi jëmale ko ci cere tamxarit ana lan moo nekk bonus bi sang bi. waa tey bonus bi dana dem ci cere nit ñi gën a taamu ci bésu tamxarit waxuma cere bu neex bi de cere laa wax waxuma cere bi am fromage waxuma cere bi ñuy def rincé baag la may bañ a tudd ak diw ñor ya cere laa wax mooy bañ xamoon ñun muy cere bu ñu laaloo rek rax ca te dara raxu ca togg ñeex bu sérieux te bañ a topp neex-neex ci ndax waxum ñeex boo xam ne sëriñ bi batan see nga ca karotang ca supame nga ca nawee nga ca ginaar gaa nga ca beurre baa nga ca fromage baa nga te loolu dafa xaj ci nit ci biiru nit deewu kaña rek ki nga koy jox day xëy suba dem bar sax wala mu xëy du jóg ñeex dafay sérieux boobu mooy jëriñ nit mais am na façon yoo xam ne doo xam sax li mu nirooti moo tax parfois ñi def cere laa wax de ñoom moom bonus boobu bu dee yow mi nekk boroom kër te say njaboot duñuy juboo rek utal bool nga jàpp ba sell duy ci ndox lal si jaada utal perkaal bu weex lal ci kawam nga jàng 313 ayatal kursi offrir ko ci bool bi cere bi bu ko kenn lekk te siimuñu ko lan mooy siim cere xam nga siim cere mooy dañ daan def cere bala nga ko def ñeex siim léegi ana siim cere laalo rek la ñuy jël muy càq ak cere laalo boobu càq mooy bi amut laalo cere laalo lañ jël rek tibb ñeex dafa la ci bool mu tax di force gaaw parce que ànduñu cere da daan ànd ak ndox mu tàng boole kër mais biñ tàqale la defar sa yomb tibb cere ber fële tibb ñeex ber fële nu nit ñi àndee duñu ànd wala nga fuuk cere ci digg bi jël ñeex wala ci digg bi na ku nekk sàkkal sa pexe bopp fan la ànd di amee moo tax yow mi bëgg sa njaboot booloo laa wax de lalal malikaan bi nga jàng 313 ayatal kursu offrir ko ci bool bi ndox boobu nag nañ ko tàngal ñeexee ko cere bi mais cere boobu bu mu génn sa kër bu ko njaboot gi lekkee ba mu des boobu sax mooy bi gën moo boo xëyee suba nag bu kenn tudd turu cere bi déedéet bu dee yow mi borom kër soo jullee fajar ba noppi bala ngaa wax ak kenn fexeel ba jàng Waaqiya suuratul Waaqiya ñetti yoon
soo paree sukkal ci cere boobu nga lekk ba sa biir fees te bu ko rax ak ñeex ak moom doo ci gàtt war sa mukk ci kàttan sama borom soo paree wexal sa watal say daggal say wex wat yi nga war a wat si yow rek ñaan sa borom atum jàmm am bu dee yow mi nga xam ne munoo yooyu yëpp utal meew laa wax de ba tey meew bu séeréer laa wax mais waxuma meew yi nga xam ne kenn du xam le wax lépp boo siimee cere ba noppi sotti ci meew bi boo reeree ba suur ub ko boo xëyee bul tudd turu cere bi parce que boo xasee tudd turu cere bi rek secret bi dem na nga ndekk ci ba ci suur ñaan sa borom li nga bëgg nga xool atum ren mu mel xaayal ko dégg séeréer. duñu def leen lu dul bàyyi la nga tàggoo ak ñi lay suivre. waaw xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy ak ñi ko koy yéene wa ma salik ala lahi bi xasisi wasalaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñun itam ñu ngi jaajëfal mboolem ku toogoon ci télé bi du ñu bàyyi xel wala nga ñuy seetaan ci Ken Bëggul TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di remercier équipe technique bu Ken Bëggul TV ànd ceeg waa Mourchid TV ñu ngi leen di jox rendez-vous ci bu yàggul dara ak seen beneen émission fàttali di ci ànd ak Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Ken Bëggul bu Serigne Moustapha. yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. bu la ko wax ak kenn wax ko man ba noppi di leen ko ñaan yéen njaboot bi waaw ñu bàyyil ma ko xel rek yéene yu rafet rek la am هذا الزمان كأمر مهمل علنا